yàlla gàcceel na la de xanaa yàlla toroxal na la tey xanaa yàlla gàcceel na la ba mu ko jekkalee ñëw wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent ne ko maanaam dafa ne ko hada rasu aduwillahi abi jahl ya rasulallah boppam noonu yàlla bi abu jahlin mi ngi nii yonent ne ko ndax moom la allahu alladi la ilaha illa huwa mu ne ko waaw yonent ne allahu akbar alhamdulillahi alladi sadaqa wa'dah wa nasara abdah wa hazama al ahzaba waxda sant ñeel na yàlla mi dëggal ab dëhalam dimbale ab jaamam not kuréel yi moom dong gis nga ngañaay li victoire bi yépp delloo na ko yàlla borom bi subhanahu wa taala yonent bi jóg ba fekk abu jahlin fa mu tëdd mu xool ko ne hada firawnu hadihi al ummati mi ngi nii kii moo doon firawna aw xeet wi kii moo doon firawna aw xeet wi gis nga xeex bii di badar xeex la boo xam ne wane na gëm yàlla gu rëy gu mat gi nekk ci saxaaba yi ba ay doom di xeex ak seeni baay ay mag di xeex ak seeni rakk ay nijaay di xeex ak seeni jarbaat jiital mbokkook lislaam gi jiital mbokkook lislaam gi bokk na ci yi ñu nettali ci badar abdurahman ibnu awf mooy nettali abu jahlin naka lañ ko rayee nee na damay dox nekk ci biir sàppe xeex bi ba gis umayya ibnu xalaf waaw maa ngi wax abu jahlin waaye abu jahlin nopp nañ ci moom umayya ibnu xalaf abdurahman ibnu awf ak umayya ibnu xalaf ay xarit lañu woon yu yàgg la jiitu lislaam ca mag nee na booba maa ngi yor ay mbubi koŋ yu ma jëlee ci xare bi umayya ibnu xalaf a ngi taxaw ànd ak doomam aliyun ibnu umayya ba ma gisee mu wooma ne ma hallaka fiya ay kaay ndax man nga ma féete fenn tey wala sax nga ñëw jàpp ma balañ maa rey sa mbubu koŋ yooyu maa leen gën bàyyi ko te ñëw ci man maa ra'aytukal yawma qat mësumaa gis lu mel nii xanaa bëggu leen am soow xanaa bëggu leen am soow lu ci umayya jublu mooy bu ngeen ma jàppee bu ngeen laajee njot danañ ma jotoo gëléem yu bari ngeen am soow mu bari abdurahman ibnu awf nee na mu sànni mbubi ko ngeen yoroon ñëw jàpp umayya ibnu xalaf ak doomam ànd ak ñoom di dox ba mu yàgg umayya laaj ma ne ma waaw ki am lu mel ni donku baa def ko màndarga ci dënnam mooy kan ci yéen ma ne ko kooku mooy Hamzatu ibnu Abdul Muttalib radiyallahu anhu umayya ne kooku moo ñu xalak tey li ñu dal yépp moo ñu ko yóbbee lim ñu wat daaka allazi faala bina al afaid Abdurahman ne na maa ngi wommat umayya ak doomam di dox ba Bilaal gis ñu Bilaal nag bul fàtt ne umayya ko moomoon doon ko mbugal yu metti ca Makk ba mu tuubee dugg ci lislaam Bilaal gis ko rek ne rasul kufri umayya ibnu xalaf bopp kéefére ngi nii muy umayya ibnu xalaf laa najawtu in naja kii bu muccee yàlla bu ma mucc man kii kay na dee rek wala ma dee Abdurahman nee na ma ne ay Bilaal kii dama koo jàpp bul ko rey bul fa ba kenn rey ko Bilaal ne ma mukk laa najawtu in naja kii bu muccee tey du ma mucc nee na ma wax ak moom wax ju dëgër ne ko atasma'u yabna sawda Bilaal ne ma laa najawtu in naja daal di yuuxu moom Bilaal woote ca kaw yaa ansaar allah rasul kufri umayya ibnu xalaf laa najawtu in naja yéen ansaarullah bopp kéeféer umayya ibnu xalaf a ngi nii kii bu muccee yàlla bu ma mucc ansaar yi ñëw ak seeni jaasi ak seeni ngànnaay seeni xeej Abdurahman ibnu Awf mi ngi jéem a aar umayya ak doom ji waaye gaañaa ngi koy dóor nee na umayya yuuxu na yuuxu boo xam ne mësuma dégg yuuxu bu ni tare ma ne ko léegi nag pexe jeex na unju bi nafsika jéem a la rawale sa bopp te sax amoo fenn fooy jaar ba raw wala najaa bik fa wallahi ma ugni anka shay'a mënuma laa jëriñ dara tey nee nañ sax Abdurahman ibn Awf
nee na Umayya toogal mu toog mu këpp ci kawam ngir bañ gaañi dóor ko bañ jaasi yegg ci moom waaye ñu di ko jam xëy ji ci suuf di ko jam jaasi yi ci suuf ci la ne ko nag léegi pexe jeex na kon jéem a la rawal sa bopp te mënu raw amu fenn fooy aw te amul mën a fii njariñ noonu lañ rayee Umayya ibnu Xalaf Abdurahman ibnu Awf daan nettali lii di wax ne yarhamullahu Bilaala zahabat adra'i wa fajja'ani bi asiri yàlla na yàlla yërëm Bilaal mbubi ko nga ma yoroon sànni naa ko ngir Umayya teewul métital na ma rey nañ Umayya jàppoon naa ko métital kii mooy jàpp gi ma ko jàppoon ñu waroon ko boole ci ñi laaj ak njot waaye rey nañ ko ba amatul njot gu ñuy laaj ci xare Badar Omar ibnu al-Xataab radiallahu anhu moo rey nijaayam al-Aas ibnu Hisham ibnu al-Mughira booba nijaayam ci yéeféri Màkk la bokkoon Abu Bakar ni Siddiq wax nañ ne doom ja Abdurahman nee na ko yow Badar dama la doon moytu Abu Bakar ne ko yow di bu ma la jekko woon yem ci yow danaa la rey mu bokk ca ñañ jàppoon Abu Bakar ne ko yaa xabiis yow ku bon ki gannaaw ba xeex ba jeexee Abu Bakar ne doom ja Abdurahman yaa xabiis ay na maali man ku bëri woon alal laa màgg ana sama alal de Abdurahman ne ko lam yabqa gayru shikkatin wa yaxbuub wa saarimin yaqtulu dullaala shiib fii amatul alal de dara di su fi lu dul ay ngànnaay ki fas yi ñuy war muy daw jaasi yu mën a rey mag ñu sànku bàyyam la jublu ci mag mu réer waaye Abdurahman mii gannaaw gi tuub na dugg ci lislaam Seydina Abu Bakar wal walidaani ma al awlaadi abraaru ñaari way juram ak ay doomam yàpp dañoo dugg ci lislaam bokk ci saxaaba yonent bi ci xare Badar Ukaasha ibnu Mihsan dafa xeex ba jaaseem yàqu mu ñëw wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël benn bantu bu bàyyi ko ci tàndarma bantu tàndarma ne ko qaatil bi haada yaa Ukaasha am demal xeex ak lii saxaaba yi seenu xam yonent bi am na ñu waye di bu doon ñoom dañ naan lii mënta xeex wala lii nangam waaye daa jël rek yëkkati muy jaasi ju gudd jaasi ju ñaw ju diis mu xeex ak moom ba xeex ba jeex mu denc jaaseem tuddee ko alawnu di ko jihaadee di ko xeexee ba na mu shahidee ca xurubu redda gannaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi xeex bi jeexee ñuy jàpp di yeew jaam ña Mus'ab ibnu Umayr mi yoroon drapeau bi dafa romb mbokkam Uzayru ibnu Umayr am ñu koy jàpp di ko yeew Mus'ab ne leen na dëgër de yeew leen bu baax a baax yaayam ak a bëri alal dana ko jotee ci yéen lu cher mbokkam mi maa ngi wax Uzayru waaye Abu Uzayru ne ko waaw Mus'ab yow sama mbokk lii ngay dénkaane ci man Mus'ab ne ko yow bokkuñ dara ñii di lay yeew ñooy samay mbokk ñooy sama mbokk diine xeex bi jeex na rayal nañ waa mag lu mat juróom-ñaar fukk jàpp ci ñoom lu mat juróom-ñaar fukk ña ca des daw nañ nangu nañ seeni bagage jullit ñi fukk ak ñeent ñoo ci shahid yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe ndigal benn teen nañ fa sànni ñi ñu rey ci yéeféer ñi bul fat ne Utba ibnu Rabia mii bokkoon ci waa Makka te teel ko rey ca Léewtoo ba dafa am mbokk mu ñuy wax Abu Xudayfa maanaam dafa am doomam ju tudd Abu Xudayfa bokkoon ci jullit ñi yonent bi xool ko mu mel ni xar kanamam daa am lu ko métti yonent ne waaw yaa Aba Xudayfa xanaa sa baay jiñ la rey moo la neexut Abu Xudayfa ne ko déedéet yaa rasulallah sama baay yéeféer la noonu yàlla rey gi ñu ko rey kay sant rek laa ci def waaye dama koo xamoon nag muy nit ku am xel nit ku lewet ma yaakaaroon lool ne du dee ci kéeféer doon na tuubi dugg ci lislaam waaye dee gim dee ci kéeféer rek mooy li ma métti dee gim dee ci kéeféer ak xelam nam rafete woon nam jube woon jàpp naa ne daal dana yeewu dana ràññee ba dugg ci dina yàlla bi radiyallahu an abi Xudayfa kon xeex bi jeex na rey nañ ci waa Makka lim bu bari boobu sànni nañ leen ca teen ba ginnaaw gi yontu ñëw na ba taxaw ca piddu teen ba di leen woo kenn par kenn diw doomi diw
yaa fulaan ibnu fulaan xanaa bu ngeen yëgoon topp yàlla ak yonent bi de balaa lii di leen dal ah nun de la ñu yàlla dëxaloon gis nañ ko yéen li leen yàlla dëxaloon ndax gis ngeen ko Omar ne ko waaw yaa rasulallah ay jëmm yu amul rooxu ñu dee nooy wax ak ñoom yonent ne ko wallazi nafsu muhammadin bi yadi maa antum bi asmaa li ma aqulu minhum li may wax yéen gënu leen koo dégg ni ngeen di déggee la ñuy déggee ñoom walakin laa yujibuun kon xeex bi jeex na ci anam gi metti ci waa màkk lool xabaar ba yegg màkk yëpp di dëj jooy yaag yuuxu ya xale yaag jigéen ña mbedd yaag biir kër ya dëkk ba mel ni addunay tukki tey waaye ñu dénkante ne lii daf ñuy yokk gàcc day tax ñu yeb ñu day tax ñu ñaawal ñu aaye wante ne bu kenn jooy ku jooy danañ la nangam ñëpp tëju seen kër yi ku bëgg a jooy xanaa nëbbu di jooy wala nga muñ tee say rongañ ay fan ñu nekk ci loolu di laajte ana aaye jooy gi kañ lay jeex kañ la jooy di dagan ngir ñu mën a yuuxu mën a sadd seeni way di naqarlu di métitlu li xew waaye xabaar bi noonu mu yeggee màkk métti ci ñoom noonu la yeggee madina jullit ñi bég kontaan naafeq ak yahud ya nekkoon madina nag am lu leen naqari waaw balaa xabaar bi yegg sax ñoom siiwal nañ ne gañe nañ leen rey nañ yonent bi waaye gannaaw gi yonent bi ñib si ak saxaaba yi indaale ngañaay ak victoire bu rëy bii loola gën a naqari naafeq ya ak yahud ya yokku leen ak keñaan ak soxor balaa ñuy ñibbisi nag yonent bi séddale na màng yiñ màngee Badar ci ndigalul yàlla def ko juróomi xaaj ci la borom bi wàccee yasalunaka anil anfal qulil anfalu lillahi wa rasul fattaqu llaha wa aslihu daata baynikum wa atiu llaha wa rasulahu in kuntum muminin gannaaw ba ñuy bëgg werante ci màng mi nuñ koy def yàlla na leen lii mbirum yàlla ak yonent bi la ragal leen yàlla yéwénal leen seen diggante topp leen yàlla ak yonent bi bu fekkee ay jullit ngeen te ay jullit lañ moo tax ñoom ñëpp topp nañ yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko juróomi xaaj benn ba di xumus ba war a dem ca wéy néew doole yaag ña ca xaajoo taxaw ñeent yi mu séddale ko ñi doon xeex waaw ginnaaw bi xeex bi jeexee nag des na fa ñetti fan la waa Màkk yéene woon ne dañuy def ñetti fan di noos ngir nit ñi mën leen dégg ragal leen ñoom day dañoo xeex ba noppi des fa ñetti fan nag doonte noos ak loolu taxul leen a jóg waaye dëggal nañ seen ngañaay doonuñu ñuy profité di gaaw daw balaa la leen di xew waaye gañe nañ ngañaay lu jër dëggal ngañaay li des fa ñetti fan door a dellu Madina ñañ jàpp nag yonent bi diisoo waat ak mbooloo ma ndax dañ leen di rey wala dañ leen laaj njot wala luy xew Seydina Abubakar ne nañ leen laaj njot mu laaj Omar mu ne nañ leen rey ndax ñii ñooy boppu kéeféer bu ñu leen reyee dana gën a dëgëral lislaam dana gën a néewal doole ak kéeféer bi alquran wàccee dëggal loolu Omar wax maa kaana li nabiyin an yakuna lahu asra xatta yusqina fi l ard ba aaya jeex moo tax foofu la màngam Badar ak jaam yañ fa jàppoon mujj alquran wàcc na ci xeex bi wax na ci lu bëree bëri waaye xeex la bu siiw nag jullit ñu bëree bëri xam nañ dara yàgg nañoo jàng yàgg nañoo dégg waxtaani Badar ñettee yoon xare bi nag di ñetti téeméer ak fukk ak ñettee jaysun wala fukk ak ñeent ak fukk ak juróom-ñaar ak ba ca ñetti téeméer ak ñeent fukk lu ci ne ay nit wax nañ ko ci bindkat yi jàngalekat taarix yi wa ala kullin ñoom am nañ gëneel lu rëy yàlla gërëm na leen am nañ wàccuwaay boo xam ne ñoom ñoo ko jagoo ci xeet wi am na ci nit yàlla yi ñu fonk seeni tur am na ñu mokkal asmaawu ahli badar di ci ñaan yàlla di ci faj soxla su nekk ci ndimbalul yàlla Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu way na ko xasida tudd mbooleen ñettee woon badar tàmbalee ca ngën ji mindeef sallallahu alayhi wa sallam ak ña ca topp ba ñetti téeméer fukk ak ñett mat